sëriñ Lamine Kebe nga xam ni moo jàngal sëriñ Moustapha Naylul Amani ngeen di ko wax daaliya ba nga xam ne sëriñ Moustapha téere boobu moo ko dàqoon ñëpp moo ko daan jàngale itam te dafa tëgg jikko Naylul Amani dafa tëgg jikko waaw man mii sëriñ Moustapha moo ko jàngal Naylul Amani yàlla xam na ko ku ci daan sonn la yooyu yëpp a ngi fi woon moo jiitu xamuloon yi jiitoo tax faale wuñu yi nit ñiy wax yi jiitoo tax faale wuñu nit ñiy wax ma wax la ko dem nañ ci ba sunu digganteeg waa asamaan dara doxatu ci wallahi alazim yàlla xam na ko